jot moo gën a fajoo waaw corona bi day lore waaw mën na la dugg ci teel doo ci bàyyi xel yaram bi di tàng yaa ngi sëqat foo tollu gaaw a soo yaa bul posé fi nga toog wooteel bi numéro 800 00 50 50 mooy sunu kaaraange virus bi fekkiwul kenn ñu ne ñoo koy yóbbu bu ñu farlu jël sunu matuwaay dinañ ko fi jële mun naa ne suñu déggoo fagaru jël sunu matuwaay wàññi daje ci ay jotaay mooy mën naa ne bu ñu déggoo fagaru jël sunu matuwaay wàññi daje ci ay jotaay moo ñuy yow sori na corona nañ ko fi jëlee ci nu mu gën a gaawee corona let's get together fight for it corona goto hagan corona. salaamaaleykum waa Sénégal ñoo ngi amat mbégte dellu si waat tey si comme ni ñu ko tàmbalee woon si benn série de vidéo boo xamante ne dañuy waxtaan ak yéen sénégalais yi si situation suñu dëkk suñu réew mi Sénégal si situation Afrique ak àdduna bi yëpp waaye comme ni ñu leen ko waxee la dernière fois on va mettre toujours un accent particulier sur la situation du Covid-19 nga xamante ne mu ngi nekk benn crise bu lëmbe àdduna bi yëpp te bàyyiwul benn réew donc Sénégal nekk si benn tournant bu doy waar boo xamante ne mën naa ne bi crise bi tàmbalee ba léegi ñu ngi doog a yegsi si tournant bi nga xamante ne nag jar na ñëpp ñu jaaxle jar na lépp lu ñu jëloon si ay mesures ay matuwaay ñu gën ko yokk ndax ñu ngi gis ñu ngi am ay cas communautaires te muñ ba am si limu 30 ba 35 cas communautaires mu nekk mbir mu yéeme boo xamante ne ku mu tiitalul defe naa xamuloo lan la cas communautaire di tekki mu bëggoon nag tey ñu def ci taxaw seetlu waxtaan si li jëm si cas communautaire yi nga xamante ne man dama si am lu ma metti particulièrement parce que je me dis que ne état c'est vrai que actuellement ñun ñëpp dañoo ànd daal ne ñu ngi si biir force Covid-19 comme ni nga ko waxee la dernière fois ñu ne dañuy ànd ñun également pour jàppale état pour que mu mën a daan feebar bi ci kaw loolu ñu voté une loi d'habilitation bu may état bi mu am les pleins pouvoirs mais également mu am benn rapidité dans l'exécution wala dans la prise de décision bu koy permettre mu jël ay matuwaay lépp li war si xeex corona bi kon Sénégal yëpp ànd nañ jël le plein pouvoir jox état bi waaye li ma naqaree mooy gisuma état mu def loolu comme ni mu waree. waaye gis ngeen ne mu ngi amaat toujours ay cas wàllaate bi mu ngi fi ba léegi moo tax dañu war a di déglu ndigal yi nga xam ne waa kër docteur moom la ñu joxe te ñu moytu ndiku li ñuy wax cas communautaire nag li koy indi mooy dox boo xam ne yow sa bopp fa nga jëm xamoo la fa xew xamoo ña ngay nekkal nan la ñu fagaro ci feebar bi ba tax mën nga ko fa jëlee wàllu ko say njaboot wàllu ko say dëkkandoo wàllu ko képp ko la jege te tant que loolu mu ngi fi nekk ça veut dire que xeex bi day continuer kon conditions yi dina gën a jafe liggéey gën a jafe lépp gën a jafe kon nag bu ñu mënee muñ te it maa ngi wax plage yi nañu ko arrêté parce que mënuñu di bàyyi plage yi di dox wax naa ko ministre de l'intérieur ak lépp loo xam ne bërëbu ay dajeel su ko defee yàlla mën na def kattanam ak suñu farlu ci diir bu yem danañ mën a génn ci feebar bi waaye fii ak ñu ngi continuer di bàyyeendeku ni ñu koy waxee mbir mi day nekk fii di law rek te bu yàggee danañ obligé kon li ñu bëgguloon def ñu def ko mooy arrêter complètement circulation. que ñëpp ñoo jël une partie de leur souveraineté jox la ko rawatina si mais période bi nga xam ne dañ laa voté loi d'habilitation yow le président donc je pense que tey da nga waroon jël sa ay responsabilités waruloo toll si moment bi ngay maslaa wala sax di neexal kenn di naan ko bu ngeen génnee bu ngeen génnul vous devez prendre les mesures qu'il faut pour que ñëpp respecter li nga xamante ne moom mooy le couvre-feu loolu muy benn deuxième bi mooy. couvre-feu bi ngeen wax ñoo xamante ne doo leen topp ci seen ay bëgg-bëgg yenn minorités yi doo leen topp ci seen ay bëgg-bëgg ñuy wax naan la nangam ba lor sénégalais parce que gàngoro
bu fi déborder mais amul kenn kuy mucc si ñun nii du kenn kuy mucc ñëpp wuyaa yooyu la ñuy mujjee ak jaaxle balaa nag loolu di am comme li ñuy wax jël leen toutes les mesures. La première vidéo bu ma defoon je pense que alhamdulilah ba am nañ ci donc satisfaction si benn côté mais satisfaction bi si wax la yam ba tey ndax bi ñuy wax état bi dañu war a toll si période bi nga xamante ne port systématique de masque la ñu war a toll Sénégalais dañu war a takk yi masque donc le lendemain on a vu que nee nga da ngay instruire armée bi mu defar ay masque ñu wax nga également un peu partout gis naa daal ay wax mais gisaguma également lu xamante ne c'est palpable lu accompagner les Sénégalais pour que ñëpp ñu am ay masque donc loolu état bi na ko def très rapidement donc foofu lay jaar sax ma waxaale si masque yi j'ai vu une spéculation boo xamante ne ça me fait même honte ma sentir que ne y a des Sénégalais ñuy woote woo que ne ils sont de dignes fils du Sénégal des entrepreneurs ñoo xamante ne yàlla dimbale na leen seen loxo egg na si seen ginnaaw des commerçants et autres ñu def spéculation sur les masques masque bu doon jar 200 di jar léegi 2000 bu doon jar 300 di jar 2500 spéculation bu ñu def si masque si aussi si population bu pauvre bu mel ne Sénégal nga xamante ne nit dina dund semaine du am juróomi téeméer nga bëgg a jël benn masque jaay ko juróomi téeméer kooku nu muy protégé woo loolu je pense que ne patriotisme manqué nañ ko bu baax a baax biir Sénégal et loolu vraiment la réponse mooy état bi très rapidement na mettre à disposition des Sénégalais les masques à moindre coût et les masques réutilisables su ko defee ñëpp jot si ñu bàyyi ñu yor seen masque yu ñuy jaayee 5000 ak 20000 ñu bàyyi leen ak seen ay masques jaay leen ko 100 000 francs bu leen neexee ça ce sont des masques yoo xam ne peut-être dañ ko utiliser pour enrichir aussi crise bi mais vous ne voulez pas aider les Sénégalais. Tout le monde devait être dans une logique d'accompagner cette dynamique de lutte contre le Covid-19 yombale lépp bu même booy wut bénéfice nga wut bénéfice bu yem waaye ñoo xam ne benn masque di nga si bëgg bénéfice 1000 francs 1500 di jaay ñaata masque ci ay doowu Sénégalais ñi nga xam ne ñi si ëpp seen loxo eggul seen ginnaaw je pense que loolu lu ñaaw la lu may ñaawlu la li may wax mooy nañ gisante ak tailleur yi nañ gisante na état bi mettre en application lu mu wax également tailleur bi nga xamante ne mën nga respecter le prototype ba le ministère de la santé comment dirais-je validé ngeen defar ay masque jaay ko Sénégalais yi à moindre coût ñi nga xamante ne yàlla may na leen doole ñu mën a jënd ay masque may ko Sénégalais yi nañ ko def te yàlla tax ñu bañ see xaar ku leen tagg wala ku leen wax merci wala ku leen gërëm bala dara jël ay masque jox ko Sénégalais te yàlla tax parce que li ma ko waxee depuis keroog nee naa ceeb beeg doole bi lépp c'est bien beau mais premier pas ba la ñu war a poser si prévention bi moo doon ñu jox Sénégalais ay masque jox leen savon jox leen ay gel loolu dama ko waxoon keroog et je le réitère encore aujourd'hui donc képp ki nga xamante ne mën nga wutal Sénégalais ay masque nga def ko te yàlla tax dimbale leen sauver ay vie parce que ku sauver benn bakkan mel na nga sauver nga àdduna donc képp ku si nekk tey jii ko xam ne bëgg nga jaamu yàlla c'est un moment propice pour jaamu yàlla ndax moment bii defukaay yu bon yi tëj nañu kartukaay yu xaalis yi tëj nañu bërëb yi ñu doon defee lu naqare yàlla yëpp tëj nañu ku fi jaamu yàlla lu mu ndaw yàlla dina la ko nangu dina la ko fulal donc c'est un moment opportun c'est un moment boo xamante ne bu baax a baax la pour que ngeen jaamu yàlla pour que ngeen saraxe pour que ngeen jiital suñu bàmmeel jiital suñu alaaxira donc jaamu leen si yàlla ngeen sóoraale waale bu baax a baax que ne acte bu ngeen fi def te yàlla rek tax dinañu xaar si sunu bàmmeel mais mi ñuy xaar si sunu liñ des tamit si sunu dund donc nañ ci bàyyiwaat xel bu baax ñu amaat yërmande si Sénégalais yi nga xamante ne seen doole seen loxo eggul seen ginnaaw ñu bàyyi masque yàlla ñu jël di ko jaay double prix bi wala triple prix bi pour rek na say poche fees li jëntuwoo Sénégalais bi ki nga xamante ne day xool masque bi bëgg ko jënd mais amul lu mu ko jëndee am na Sénégalais yu takkul masque parce que amuñu luñ ko jëndee nañ fexe ba ñooñu ñëpp masque existe si fekk leen ba si seen biir kër ñu may leen ko gratuitement loolu mooy message bu mu doon lancé par rapport ak masque yi li si topp mooy aide alimentaire bi je dois avouer que ne gis naa si wala boobu ma dégg si ay mbir yoo xamante ne bëggoon naa état bi mu andi si ay leeral si lu mu gën a gaawee parce que ni ma ko déggee dafa am ñi nga xamante ne dañu bëgg a duufal seeni poche alors si aide alimentaire bi nga xam ne dafa war a dem si Sénégalais yi et loolu bu nekkee lu am la lu ñaaw la maa ngi interpeller le président de la République du Sénégal di interpeller le ministre Mansour Faye di leen wax ngeen leeral éclairer la lanterne des Sénégalais si mu gën a gaawee
parce que si li may dégg si sama lecture gis naa benn poste bu président Macky Sall def doon wax que ne mbirum ceeb bi 164 000 tonnes de riz la ñu war a joxe. ñu pare ëlbatiku dégg Mansour Faye mu ne 140 000 tonnes la ñu pare dégg Abdou Karim Fofana mu ne moom it 140 000 tonnes donc 164 000 tonnes yàlla président wax ak 140 000 tonnes yi bëgg naa également ngeen andi si ay leeral sénégalais yi xam parce que crise bi c'est vrai que ñëpp ñi ngi ànd ak yéen pour ngeen gagner combat bi parce que ngeen gagner combat bi mooy ñun suñu ñu mucc donc ci kaw loolu da ngeen war a dalal xelu sénégalais yi wan leen que ne alal bi ñu leen jox yéen a ngi koy jaarale fi ngeen ko war a jaarale li si njëkk si loolu si dalal xel yi mooy ngeen dawal transparence lépp lu xamante ne di ngeen koy def suba ba guddi ngeen di ko leeral comme ni waa ministère de la santé di doxalee mbirum Covid 19 bi nombre de cas yi cas contact cas communautaire di ko leeral pàcc par pàcc bis par bis noonu it ngeen war a leeralee beneen pàcc bi nga xam ne mi ngi jëm si sunu koom-koom te jóge si gafa-gaf nguur gi nga xamante ne kan moo ko alimenté mooy samay dërëm ak dërëmu sama xarit beeg ñaar dërëmu keneen boutique bi ñuy dugg di jënd taxe yàlla ñuy fay jël Auchan bi ñu dugg di jënd taxe yàlla ñuy jël si suñu li ñuy jënd nga xam ñiy liggéey taxe yàlla ñuy jël si ñoom loolu yëpp buñ ko boolee moom la ñu dajale suñuy dërëm suñuy ñaar dërëm ba mu nekk li ñuy woowee budget ngeen jëlee ko si loolu donc war kaa dugal si xeex bi donc sénégalais yi ñëpp ñi ngi xaar ngeen jaarale ko si yoon leeral lépp bañ a andi benn zone d'ombre leeral ko am na ñuy kaas di wax bu lépp leeree defe naa kenn du kaas donc leeral leen ko ñëpp ñi ngi ànd ak yéen pour une fois ñu ànd pour xeexandoo benn ennemi en commun bu leen tax beneen xeex di am si suuf wala beneen combat wala rang yi di disperser wu avant que ñu atteindre son objectif donc interpellé naa le président de la république interpellé le ministre Mansour Faye ngeen éclairer lanterne sénégalais yi si loolu ngeen lever équivoque bi su nu mu gën a gaawee leneen li mooy maa ngi dégg le coordonnateur Momar Souran coordonnateur des transporteurs du pays donc si mbirum transport ceeb bi mais dégg naa ko moom génn na si télé mu wax mu ne ñoom pare nañu pour accompagner état bi ñoom ay entrepreneurs sénégalais lañu pare nañ pour accompagner état bi laaju ñu dara lu dul dañuy joxe oto yi na état bi def essence ñu yóbbu affaire yi mu nekk seen participation si effort bi léegi. mais dañu dajee le 28 en assemblée extraordinaire parce que dañu ni il faut qu'on se rende compte. ñu ni mais président la fa wax ni dafay jënd ay vivres. daf ko war a yóbbu jox ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. te loolu buy dem ñun ñoo koy def forcément parce que ñoo ko mas di def buñ ko deful mën na réquisitionner armée mais dana sooxe ndax armée amul oto yu am boobu capacité. ñu ni kon c'est le moment ñun ñu xool lu ñu réew mi jàll. nañu mettre à disposition sunu ay outils de travail au service de la nation jaarale ko ci ministère des infrastructures bu Oumar Youm mi nga xamante ni moo lu jabooti. su ko defee ñu discuter après des modalités pratiques de la mise à disposition mais wutuñu ci dërëm alors que mënoon nañ ci wut dërëm. mais dañu jàpp ni fi réew mi toll. am na façon wu xaalis l'effort national. waaw am na façon wu xaalis yoo xam ni sax boo ko ci gañee boo koy lekk sa yaram war na taw. parce que nag am na tiis woo xam ni wi boo mun la dimbali ña ca lekk. waaye war nga xam li la sunu borom defal ba nga war caa bañ a jéem a tirer profit. mais li ñu gën a jaaxal mooy dañu gis altine benn appel d'offre pour les denrées alimentaires toftal ca beneen appel d'offre pour le transport xam nga loolu day indi cacophonie. ki ni man li ma amoo néewoo ko su bari yow mën naa koo mettre ci sa disposition gis la nga def appel d'offre pour le transport moom dafay jaaxle daf naan moom dañoo bëgg a defaral réew mi wala dañ cee bëgg a defaroo ñun li ñu waroon def nañ ko mais amuñu pouvoir de décision. li ñu waroon a wax nañ ko sunu ministre sunu jaan wàcc na. bu fekkee nag état dafa am xaalis bu bari pour mën a fay fa lillahi alhamd. lii moo tax ma wax ni commission gestion. Covid. dafa laaj président dénk ko ñoo xamante ni. ci dans la vie courante. ndax bu
ëllëgee bu scandale amee kenn du ko mën a imputer. D'accord. mais économiquement moom. dëkk bi dana nekk à genoux. mais dundu doomu aadama moo ko war a jiitu. man bëgguma sax ñuy privilégier xaalis ci waxtaan. fi mu ne li ñu war a waxtaane mooy naka la ñuy def ba ñi nga xamante ni ñi ngi doon liggéey mënatuñoo liggéey ña nga ca àll ba. ca localité ba ñu nekk xëy na ku leen fa mën a dimbali nekkulu fa nan la ñu mën a fexe ba sénégalais yooyu ëllëg ñun bu ñu leen xoolee du ñu am kersa. loo xamante ne lu tey xelu sénégalais yi la ndax bu leen ay transporteurs yoo xam nañu transport ceeb miin nañ ko yàgg nañ ci ne leen kaay leen ñu defal leen ko gratuitement ngeen bàyyi ñooñu xanaa kon da ngeen di ñëw ngeen ne sénégalais di ngeen leen ko leeral ne leen ah ña ñu doon wax ne pour ñu defal ñu ko gratuitement de ñoom seen i camion dafa baaxul wala boog seen i camion dafa matul wala ñoom dañoo xamul ceeb bu ngeen ñu ko waxee fekk ne loolu am na sénégalais yi mën a xam sax kon lan mooy expliquer gratuité taxaw ngeen préféré dem fay ay milliards il faut ngeen leeral loolu si bopp sénégalais yi ñun loolu vraiment man ëlëm na ma te defe naa ëlëm na sénégalais yu bëri bëgg naa ngeen andi si ay leeral su lu mu gën a gaawee ki ñuy wax Demba Diop muy Diop si mais Diop si fan la transporteur sénégalais yi association yi mën a taxawee di wax que ne ñoom dañuy def seen participation à l'effort national de lutte contre le Covid-19 mais Diop si foofu yow yaa fa waroon jiitu yow député du peuple nga même le règlement intérieur de l'Assemblée nationale sax tere na député muy dem di participer ci ay appel d'offres mais bu ma tëbee sax loolu mais Diop si yow je pense que yow ci sa bopp waroon nga andi sa participation fu ñee war a waxee gratuité yow da nga waroon wax gratuité sax ba yokkaat sa contribution parce que multimilliardaire nga te multimilliardaire bi nga nekk yëpp ci territoire sénégalais nga ko amee donc am nga benn redevance ban nga amal Sénégal crise bu doy nii taxaw donc par patriotisme war nga am geste boo doon def bu raw sax ban la transporteur yi proposé donc loolu également mu nekk interpellation bëgg naa daal ñu andil ñu leeral ci affaire u Diop si bi nu mu demee ak lan moo waral ñu tegal leen gratuité ñu préféré dem fay ay milliards loolu moom vraiment bëgg naa mu leer ci bopp sénégalais yépp ce sont des interpellations yoo xamante ne yéen jeunes yi nga xamante ne yéen a ngi dem ci plage le Sénégal compte sur sa jeunesse pour se développer mais sur une jeunesse saine mais sur une jeunesse consciente et je pense que vous en faites partie cette jeunesse bu nga xamante ne moom la Sénégal yaakaar pour suba mu tabax waru leen feebar waru leen lot dara waru leen dal nañ leen toog ci suñu kër yi te yàlla tax bu ñu teree plage c'est justement parce que dañu bëgg a sauver terewuñu ko pour tere ñu suñu liberté tëjuñu suñu biir ay kër parce que dañu bëgg a tere suñu ay liberté mais dañu tëj suñu biir kër parce que virus bi du dox nit ñi ñoo koy yóbbaale ku ko am bu doxul yóbbu ko keneen ku ko amul dox dajeeg moom virus bi du jàll ku ne bu toogee sa kër virus bi fa lay yem loolu képp moo tax ñu leen di wax toog leen seen kër ba ma gisee bërki démb ay jeunes di xeexaat ay policiers parce que dañ leen tere dañ leen wax ñu jógee ci plage j'ai eu le cœur meurtri parce que je me suis dit je me suis demandé est-ce que jeunesse boobu bokk na ci jeunesse bu consciente bi feebar bi du dox ñun ñoo koy yóbbaale nit moo koy am yóbbu ko daje ku ko amul wàllu ko ku nekk bu toogee ci këram feebar bi dootul doxati ndax amul tànk et je compte sur toute cette jeunesse sénégalaise là ndax xam naa ne lu jeunesse bi bëgg mën na nekk. salaamaaleykum. allo maaleykum salaam. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ bi dalal ak jàmm. waaw. alors tey ñu ngi doon waxtaan ci cas communautaire yi nga xamante ne dafa commencé di exploser au niveau du Sénégal. waaw ak masques yi nga xamante ne tamit ñu ngi ciy gis benn spéculation bu spectaculaire. donc waaw bu jéggi dayoo donc yow loolu la ñu bëggoon xam lan moo ci sa xalaat. ok maa ngi rafetlu émission bi vraiment te di leen ci encouragé tamit vraiment si Sénégal lii la soxla quoi. alors concernant masque yi yaakaar naa ko ay rebondir masque yi gars yi li mu ko nekk di defee c'est pas normal du yoon du dëgg du yoon imaginez masque bu doon def 700 francs ak benn prix bi benn projet à 2000 francs benn c'est trop 700 ba 2000 c'est trop ce qui veut dire 1300 francs de bénéfice effectivement c'est pas normal donc man dama bëgg
communautaire yi nag question la bi nga xamante ne nag moo gën a inquiétante parce que man nag bu la lee dëkk communautaire ci comment dire transmission la bi nga ne kenn xamul fu mu jógee may lancer état appel également pour mu jël responsabilité parfaitement surtout ça pour mu jël responsabilité parce que booy xool 19 cas lañ amoon mu jaral ko mu tëj école yi parfaitement ne étudiants yi nañu ñibbi seen dëkk tëj jumaa yi comprendre te cas yooyu noonu c'était des cas importés parfaitement léegi actuellement on a des cas communautaires ba léegi depuis combien de jours jusque-là ñu ngi seetaan nangul jël responsabilité parfaitement parfaitement donc je pense que vraiment loolu jar naa si ñu ngi leen di encouragé vraiment ñu ngi lay encouragé ci sa liggéey bi quoi merci beaucoup merci Sénégal moom vraiment lii la soxla quoi des gens yi nga xamante ne jege askan bi leen laaj seen i xalaat parce que tey nit day am xalaat du xam fu mu koy jooyee parfaitement du xam fu mu koy waxee parfaitement mais tey genre occasion yi lay am pour mën a extérioriser lu nekk ci xelam effectivement parce que c'est une personne qui a besoin d'être écoutée parfaitement bu amul fu mu koy jooytu nag loolu day créer benn déséquilibre quoi parfaitement vraiment mention spéciale ñu ngi lay encourager quoi. Merci beaucoup et Inch'Allah, tous les Sénégalais auront l'occasion également de donner leur point de vue pour am khalat. Et je pense qu'il y en a énormément de gens qui ont des choses à dire. Alors, je me également ñu ngi lay remercier bu baax ci sa participation. ñu ngi leen di remercier bu baax ci teewlu bi donc di leen jox dig daje ci bis yi di ñëw Inch'Allah ci sunu beneen vidéo.